mais léegi la nga gis koo xam ne màggal gi mu ñëw day sol jasine sàcc portable ku kiris koros yaa ko gën a rafet lu mu sol mais sàcc nga deesu nat nit ci mbubb nag mu rëy man ngaa sol mbubb mu rëy ba noppi di dóor kat bët bu set doo fa gis ko koloon na diwee sama baay te jurul da leen ko dégg fii ci bët bu set ci yoon ku solu kiloot baa nga solu pantalon ngi woon ak diwoo ma jur di mais la ngay sol lu baax dàq fu sori na diwee sa baay bët bu set mu feeñ da ngay defar sa jëmm ba ku la gis xemmeem la mais nga defar sa jikko nag doylu wéet gore wéttaliku gore di wax dëgg di jëf dëgg murit wërta am jot li Sëñ Tuubaa taalif ci xasida am ko xam ko man ko war na la amagoo ko mënagoo ko xamagoo bul sànq sa temps benn bayit képp bu ko xeeb par jour benn bayit weer wu dem nga am 30 bayit at mi 365 bayit nga am ñaata xasida benn bayit sasoo ko ci sa bopp bala maa tëdd saa yu ma yeewoo bala maa tëdd naa man wenn bayit moo gën a yomb juróomi wokaal maa ngi nuyu ko ci bind bi mbokk mi kookan la jottali ma sama nuyoo waa groupe bi na ngeen def wenn bayitu ko gën a gàtt la nga nuyoo ci bunt bi lépp boo ko boolee man ngaa mu bayit fukki groupe ak juróom-ñett nga bokk ci te benn daayira bokkoo ci nga xam ne boo tëddee di nelaw da lay wóor ne li nga jox sas ndaw moo ëpp li nga jox sëñ fi ne am na murit yooyu bu ñu defee bilan te yàlla tax Covid bii jàll da ngay dégg ñu ne réew mi kenn liggéeyut noo Covid bi nangam daayira yi duñ tegal seeni cotisation boo ne teg bi ñu ne ren moom liggéeyul mais mosoo manqué connexion saa yu sa paas jeexee nga jënd beneen fi ne bari na ñooñ ñàkk a julli tiitalu leen ñàkk a woor jaaxalu leen connexion bu takk képp naqari képp ñu feebar non tey moom dëkk bi doxul parce que sama connexion yi sama vocal yi wàccut yi mais julli sax defoo farata yàlla joxe woo tàmbali 10 heures di connecté ba 4 heures de matin te doo joxe addiye nga xam ne fi ne bari na kook murit boo xam ne xamal na boppam ne lim joxus ndawam ren moo ëpp lim jox Sëñ Tuubaa addiye te day xam boppam nag ñoo dàq coow ñoo indi problème yi ngay gis yëpp ñu bëgg cee jaaree ba yàpp waaye boo boolee jàng xasida boo ko dee jàng da lay jubal raxas sa xol yi ci ne ci ayib yu safi foo adan arahul ada waaye ju sada wa zalamu tabax ñooñu ñooy bëgg génn ci mbedd mi waxtu wu ne ñu naan nañ ñu financé ñun jeunesse bi 45 ans ku ko am naan ñun jeunesse bi wax naa ko barki démb ci benn conférence boo xam ne sama benn xaritu kuy yëngu ci politique sama xarit la président bi dénk na ko ay responsabilités yu bari dama ko wax ci conférence bi guddi gi dafa ñëw sama kër ma ne ko da ngeen di bàyyi ñi ngeen di financé nga xam ne koo jox dara mu wute ji ko portable ak mbubb mu rafet di wër di ciné ba ko photo ñooñu du ñu avancé réew mi da ngeen di fekk gone yi nga xam ne ñu nekk ci marché ambulant yi ndeysaan dis gor bàyyi sa baay wala sa nijaay ca dëkk ba nekk Dakar di jaay ba sa mbubb wow koŋ ngay dox ci naaj wi gàjju ay tiset laaj ci ay ngàcc ñii ay CD la ñuy yor ñii di jaay njaama raas bu nawet bi jotee mbaam mun bàyyee seen dëkk duñ ko am mais ñu di gor bu nawet jotee ñu dem lañ am bay ko bu noppee noor bi ñu delloo Dakar lu ñu am dimbalee seen bay ñooñu booy investir ñooñu ngay investir ci ñoom jàppale leen mais investir koo xam ne amul lu muy liggéey sañse dong di jéegar dem ak a ñëw boo waxee mu ne réew maa ngi dox mais réew maa ngi dox yow loo participer ci réew mi ku la jox alal li nit ñi boo liggéey nag boo ko defee bandeur yooyu ngay jox sa alal mooy tax nit ñi bañ la boo génnati ëllëg na jox leen ma nu lànk nga naan da ngeen maa wor fekk wóoruñu la ki nga jox a doyut nit ñi boo jox da ngay jox kuy dimbalee ab tëgg boo ko fekkee ci mbaaram jox ko matériel mu doon métallique kuy bàyyee mbaam boo ko joxee fas mu jàll gone yu bari boo leen joxoon tey ñu ne ci tool yi nangoo liggéey bokkul ak ñi bëgg a dund te nag bëgg a doon mais jàng mën nga jàng yàlla mooy fal xam ngeen ku daan jaay café ba yàgg tey mu doon milliardaire xam ngeen ku daan taxaw ci bunti magasin di puus brouette tey mu doon import export xam ngeen ku daan taxaw ci mbedd yii di liggéey xam ngeen ku daan yori taxi di kalandoo tey mu nekk ay transporteur nit day nangoo bañ te nangoo liggéey mais nag am na ñoo xam ne bu ne junee rek tàmbali dossier duñ nangoo liggéey boo tolloo ci jaay socc jaayal socc bu ruus ke am na ñoo xam ne ndaw su ne ci dëkk bi képp tax duñ ngàbbu kaf di jaay café te mën nga koo bañ a takk looy mais boo amee kenn duutu la jomb di kaas rek di topp internet bi ah te gis ngeen ñi ci ginnaaw écran yi buñ leen góndi am na ko fu nu lal ndogu éviter ko moom du moom ndogu la de benn waaye la ñuy éviter mu ànd ak moom bu demee tàmbali ko photo waaw teraanga yaa ngi de sëñ bi mooy loolu de gis nga ko de di yàq sa bopp nga naan diw day dund lu neex fekk dañ koy yóbbu muy dund lu neex waaye moom dund lu neex
fu mu fekk këru jàmbor gu rafet piscine yi mu taxaw fi photo wu non sa waay gis ngeen mooy loolu nga naan sa waay ma nga Dakar di noos fekk bu guddee ci carton lay tëdd mais yàq na sa bopp ci écran jigéen ñi ñàkk fay dañuy nag topp leen ñeneen ñi amul fu ñu jëm topp leen nga naan diw ba mu demee Dakar la tekkiwul dara parce que ba léegi amagul néeg seen dëkk bari na koo xam Dakar mu lay jaay affaire amagul néeg seen dëkk benn portable dong la yor murit day xool ci sëñ Touba dafa buuxante ba bokk bañ ba bokk ba tey boo ne yàlla na rasulullahi na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ba dem ne ca kanam xaddamani llah ala alqudaami bil muntaqal musabitul aqdam yàlla jiital na ma ca mboolem liggéeykati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko may mooy nungoo liggéey jëpp ni nit ku ñuul laa dana bëri teg bëtam ci Anas dem na raw naa ko teg bëtam ci Kaab na raw naa ko teg bëtam ci Hassan ibn Sabit na raw naa ko ba yàgg mu ne mboolem ku jug di tagg rasulullahi raw naa la loolu yitte ju réy ko may Serigne Touba kon buñ toog rek bokk ci coow li wàññi saaga yi am kersa wàññi wax ju ñaaw ji TikTok di saaga rek te réew mi ku la dàqa wax lu ñaaw moo am bës fàttalikul ëllëg sa njaboot message yi du jàll du wéy de xoola tey sëñ Sàmbay ba léegi fu ñu ko teg ku bokk ak moom bég sëñ Sàmbay fu mu génn rek ñu ne sëñ Sàmbay nit day fexe ba bàyyi fi image bu rafet te lu sa yoon nekkul nga màndu ci saagante yi waxante lu ñaaw ab taalibe bi daa war a jomb loolu sëñ Tuubaa daf noo jàngal ni ñu war a mel mais léegi ndaw ñi daal defee nañ ne diw am nay vie diw am nay nangam ak nangam ak nangam ak nangam ne ku seen ngay dem sax war nga ko am benn waaye dafa ma woo démb la numéro bi am na WhatsApp ma ne ko déedéet aw ma ko de mu ne ma xanaa kon damay jaarale sama vocal yi ci diw ma ne ko kat téléphone am la ma yor sama téléphone mu ne ma kilifa yi dañoo am WhatsApp di ma ne ko daa ko bëggut bëgg maa topp nag kii ma woo nii sonale ba nii bu la doon yónnee vocal foo jëm WhatsApp benn yoon laa ko ma sam bi may dem Màkka laa ko ma sam ca laa génne ci WhatsApp ba 2018 laa ko ma sa am yaakaar naa may dem Màkka ma taal rek mu doon juróomi junni vocal waaye loolu gërawul juróomi junni vocal yi gërawul waaye man ci WhatsApp bi yónnee nañ ma ci loo xam ne moom ba léegi ku ma séen nga yor ko di envoyé rek ya sama xel day jot yow waa kii moom ba lañ ma yónnee woon lañ ko yónnee man de lañ ma yónnee woon la ilaha illallah te ca Makka lañ ma ko yónnee ca laa ko gendee yàlla xam ne ca Makka nekk Makka barke borom Tuuba léegi nag lii problème bi mooy man temps bi boo ma wokaalee tontuuma la nga ne kii daa ñàkk kersa wala daa ñàkk yitte te ñi lay wax ñëpp mënoo leen a wuyu nga muñ yor benn numéro ku la jot baax na ku la jotul nga xam ne jotul man moom xàmmeewuma privé ak numéro bu yegg ak bu yeggul bu sonee daal bu ma nekkul ci waxtaan ba kii dinaa wuyu ndax loo wax naa tontu laqatuuma nëbbutuuma li may wax gaa ji ginnaaw écran yi moom bokkuma ci ñi ci ne da nga naan fang toog di wax ñu xam la koo xam ne balaa wax sensé profil am doon jigéen kooku daa jar tontonteel nëbbu boppam ab ragal jar na nekk di saagante ban di la ca gàdd yow nit ki day xam fi muy teg tànkam ak fi muy jaar te sëñ Tuubaa mii lu ne ñu ngi ko koy wax mu muñ ko na nga fexe ba doon ci ñi man ci yoon wi ci dàq jëf ba yàlla di fay ay wax bàyyi jëf fexe ba sa diggante sëñ Tuubaa leer nag moo gën sa diggante nit ñi leer ndax nit ñi moom ku am ñu topp la ku ñàkk ñu bala ku wopp nu daw la ku deenu fàtte la ku mere jéemal la bu mënu ci yow dara yàq sa der Sénégal moom fii ngay gis ab télé nit taxaw di xeex ngir nit diw ku ko laal ma nangam diw laa bëgg ñaari fan ñett mu ne diw baaxul mais moomu réew jar na yow nga yàq sa adduna yow as gor su moom boppam taxaw wax volontaire ci nangam ba noppi xëyaat mën caa génn nit day fexe ba sàmm kàddoom liy waral sàmm sa kàddu mooy loo am mu doy la noo mel am nga koo tane billaahi boo amee carton goo tëdd ci ab néeg am na ko amul néeg bu mu tëdd ci carton boo amee gong am na ko amul gong waxtu wi ngay dox am na ku mënta dox waxtu wi ngay lekk am na ku mënta jàllale dara waxtu wi nga toog am na sa nawle boobu ñu ngi koy tënk fi ne am na ñu ne ci kaso yi am na ñu ngi leen di duma am na ñoo xam ne ña nga ci hôpital yi mënuñoo jàllale benn goxum ndox kon foo toll rek am nga koo tane na nga doylu
alxanaatu kanzun laa yafna doylu mooy lu dul jeex loo am fi ne loo bari bari alal romb tabax boo moomu romb kër goomu lu sa oto gaaw gaaw it boo jaaree ci oto APS bii am oto bu la gën a rafet te jigéen a koy moom baa gone ko ndaw kon ginnaaw noo mel am ku la raw te kenn mënta gën a lépp fi ne kenn mënta gën a lépp fi ne boo nee Gana Messere maa ko gën a njool mu gën laa gàtt maa ko gën a xees mu gën laa ñuul maa ko ëpp xaalis mu gën laa ñàkk maa ko ëpp xam-xam mu gën laa ñàkk a xam dara waaye mënoo koo boole gën koo njool gën koo gàtt benn kay ngay jël da nga koy gën a njool mu gën laa gàtt kon léegi boo nee maa la gën a njool ma ne maa la gën a gàtt léegi gañee naa la gàtt mënatoo ci dara maanaam kenn mënta jël yëpp adduna moom kenn du jël yëpp maa la gën a xees nga ne ko maa la gën a ñuul xees ak ñuula fi da ngaa xees yow ñuul lu mën a doon rek bu la nit mënta jël yëpp ci yow da lay ëppale lii nga ëppale ko lee waaye boo bëggee jël lépp coono la lay jural kon maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant yaa